xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD ci mbirum Pape Cheikh Diallo Chérif Ali Diatta ak yeneen ñeenti suspect daan nañ leen inculpé Chérif Ali Diatta nekk deuxième adjoint au maire de Ouakam chargé des arts de la culture des loisirs et du patrimoine historique dina def guddeem bu njëkk ci prison moom homme politique bii nag daal daan nañ koy inculpé placé ko sous mandat de dépôt par le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye ak yeneen ñeenti présumé partenaires yu Ibrahima Mbadjib Seck bu ñu sukkandikoo ci information exclusive Seneweb nag daal daan nay doon ab enseignant en service dans un institut privé de Tivaouane Peulh ab vigile boo xam nag daal moom mii maa nga nekk ca école bu nekk ca Point E ab traiteur boo xam ña ngi ko jàppee ca Ouakam ak keneen koo xam ni ña ngi ko jàppee ca Guédiawaye 3 des 5 individus nag ñi nga xam ne jàpp nañ leen ñett ci ñoom kon ñu ngi leen toppee wàllu doomu jàngoro bi di sida ci ak tayeef waaye ñoom ñëpp nag liñ leen toppee bokk na ci mbirum borom ñaari tur yi muy acte contre nature ci cadre exécution d'une délégation judiciaire émise par le juge d'instruction du premier cabinet brigade de recherche de Keur Massar nag daan nay franchir kon depuis alternée dernière la barre des 68 arrestations deuxième adjoint au maire de Ouakam ak ñi nga xam ñoom lañ ko jàppandool daan nañ leen présenté le magistrat instructeur jeudi matin le procureur Salou Diko daan nañ koy informé kon ci dernier développement yi nga xam ne kon daan nañ am ci boobu lépp enquête di nga ngeen abonné activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi